mi ngi noonu Yaay Fall lan nga indi tey ci biir marché bi. waaw duggati naa ci marché bi rek. yaakaar naa ànd ak stress rek ndax soxna yëpp am stress. ñi dem marché moom. stress moom ni ñu ko dëkkee rek. ndax marché bu metti marché bu naqari jën amul mu koy kéemaan la. balaa nag ma daal di ñëw ci li nga xamante ni tey moom laa war a waxtaanee muy jën gën ko xam ci poisson damay wax waa Rési rek ñu daal di may indil sama élément ñu dem Rési ñëwaat après ñu doog a yaatal incha allahu rabbi. maa ngi jaay boor di jaay sëdd ñoo ngi ci boor bi ñoo ngi ci sëdd bi ñoo ngi ci sompaat bi waaw. yaa ngi ci beurre yaa ngi ci sëdd yaa ngi ci sompaat. waaw actuellement bu dee beurre bi lu kilo bi di jar. kilo bi jar na 2300 jar na 2500 jar na 2400 ça dépend ci kilo bi. ça dépend ci kilo bi. waaw bu fekkee sompaat bi lu muy jar. kilo sa sompaat bi ma jënd tey fukki junne ak juróom-benn la jar. fukki junne juróom-benn nga jëndee kees bi. waaw. léegi loo koy jaayee ni sam ñaata la. 2000 1500. sam 2000 sam 1500. waaw. bu beneen façon jën bi mooy ban façon jën. njunna. bi mooy njunna. waaw. mais lu muy jar moom. ban. njunna bi lu muy jar. bii 1500 bee 2500. bii 1500 bii 2500 actuellement dañu sentir que ne jën dafa cher la moo tax jën cher. ah doom laaj nañ leen ko ñun de xamuñu ko. ah yéen ñi jënd yaa xamal lu tax jën. ah xamuñu ñu de dañuy ñëw rek fekk ñu jënd xamuñu jënd li tax mu seer. lan moo tax ngeen jàpp ni que moo waral mu cher yéen. ah. ci mool yi la ci ñu koy. dañuy nappi la xam ne ñoo nappiwu. ñii napp ñoo nappiwu. waaw ñëpp dem nañ ca géej ga kay ñii dem nañ Espagne ñii dee nañu kan mooy nappati jën ñii dem nañ Amérique kañ moo ñuy jaay kañ moo ñuy nappati ci jën. ah ok yow yaay jàpp nga ni daal xale yi dem ci gaal gi ñuy dem. ñuy dem ci géej gi. waaw jën de manqué na moom bu baax sax. ah léegi lan ngay wax kon nguuru Sénégal nan ni mën a taxawee ci marché parce que jéeg gi sonn nañ de. ah waaw nañoo dimbale de moom nañu dimbale Sonko ak Diomaye lañ fi nekkal kay dañu dimbale ndax yow fi affaire yi wàññeeku bokk. waa soxna Diarra ba ñu doxantee fii nga xamante ni moom moo di marché Castor indi leen li nga xamante ni moom moo di li xeetu jën yu bari waaye gis nañ ni que ni jën manqué na xeetu manqué boo xam ne sama yaay ji nag nee na ma li tax jën manqué mooy xale yëpp dee nañ ci géej gi nee na ñi war a napp war a indi jën yi ñu ngi ci mbeex mi léegi nag loolu mooy problème bi waaye ba tey ci njëriñu li nga xamante ni moom moo di jën ndax ñi ngi seetaan day am solo lool ñu xam li nga xamante ni moom moo di njëriñu jën nag nekk alimentation aliment complet boo xamante ni am na li nga xamante ni moom moo di oméga 3 oméga 3 nag bokk na ci li nga xam ne day tax nit ki mu daal di am poids daal xam nga surtout ñun jigéen dafa xew ñëpp ci oméga moom xale yi dañu koo jël macha allah am na li nga xamante ni moom moo di vitamine A vitamine D ak vitamine E am na aussi li nga xam ne moom moo di fer te day xeex cholestérol aussi am na benn li nga xamante ni moom moo la ñuy faral di kii sardine yi potu sardine yi am na 300 milligrammes calcium poti sardine yi dafa am njëriñ pour ñu di ko lekk mais am na jën boo xamante ne fi Sénégal ñu bari bëgguñu ko ñu koy wax maquereau ñu gën koo xam ci wëyëng dañu bari bëgguñu ko mais dafa baax ci nit day xeex lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu rein insuffisance rénale yi nga xam dañuy gis ni que day faral di dal nit ñi boo koy faral di lekk day raxas li nga xamante ni moom moo di fi ndox mi ndax parce que ay rein dañ ko war di raxas pour mu bañ a am problème da cee baax wëyëng te nit ñi boo dee xool bëgguñu ko bu baax waaye boo dee xool tamit jën liñ ci mën a defar ci xeetu togg bari na poisson braisé mën nañ ko cee defar mën nga defar li nga xam ne moo di ceebu jën suñu plan national ndax ak alab lébu yi sa mbokk lébu alab lébu nga xam ne jën rek lañ bëgg moom rek la mën a togg waaw suñu am nga xam ne keroog defal nañu fi ceebu jaga boo xam ne ceebu jaga waaye jiital bulet bi man de ceebu jaga la keroog bulet am mais dara du dama daa jën loolu leen la dama daa bulet non xam nga am na ñaari façon dama daa am na boo xam jën bi da nga koy dugal ci biir ñeex mi noonu waaye suñu am nii waaw am na boo xam fii ne ca seppi ba sax parce que façon bu nekk ni ñu ca seppi ba lañ koy seppee teg ne defar ñeex mi ba noppi léegi boo ñëwee ba teg ñànkatan gi ca ngay teg ñoom jën ak pataas ak carotte ak ñoom ba noppi ordre bu la nga ne ma dégg mu woon da ngaa mën ñi nga mënee togg comme ni ko suñu am waxee dama daa lu am solo la macha allah waaye mu am ton yi nga xamante ni ton am na ñoo xam ne pinton daf leen di neex am na ñoo xam dañuy préféré te ñu am ma laaj la maanaam jën bi nga xamante ni dañ ko dem jënd nii maanaam préparé ko defar ko ton ak poto ton ak ton jën bi nga xam ne dafa nekk ton ñu tukki ban moo la ci gën a yow waaw bi ñu dem jëndi boobu bi jëndi jën bi defar ton waas ko waas ko baxal ko dëbb ko wal en général boo xoolee pot yi sax des fois mu am ay arrière goût des fois mu am itam ay kii lu mu ci mën a doon nga bi ñuy defar seen loxo fii ne même ba ci mayonnaise bii man damay dem amee damay jënd mais boo gisee yi ñuy jënde foofu boo ñëwee fii bu la ci jigéen ñu yokkalaatee tuuti soble
sànni la ci tuuti ci defar loolu beneen affaire loolu lu ne la si ñaam. waaw ton bi moom bi ñuy jëlee baax na. ma ngi noonu kon soxna Diarra tey loolu laa indi woon ci li nga xamante ni moom moo di jën di poisson. subaa rek ñu daal demaat jaba indiwaat leen loo xam ne leen amal yaay Fall maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax ci élément bu am solo boobu. damay wax sëñ Modou Mamoun dégg naa ko sànq mu wax dara ci jën sëñ Modou Mamoun loo mën a baaxee nit ñi ci jën. soxna si moom man xanaa. loolu sama domaine la. ay njaayeen ay réalisé. waaw bu firit bi wala yow bu nu. waaw fiiri moom. waaw fiiri moom bëgg naa ko. man bu ma nekkee 18 safar. te dañuy nekk ci topp bernde yi waaye lépp fiiri laay reer. lépp daal fiiri ngay reer. fiiri moom bëgg naa ko. firit bi mooy baax moom dafa am li boo fi waroon a toog rek. mais tamit marché bi wax nañ la ni jën yi cher na. waaw jëndi cher na parce que mais bi comme li mu wax nee na am na ci yoo xam ne ñu ngi koy jëndee kees bi 50 000. am na ci yoo xam ne bu dee pâte détail ñu ngi jaay kilo bi 2300 am na yoo xam ne ñu ngi ko jaay 2500 mais imagine toi soxna Diarra ñu jox la dépense au exemple 4000 francs wala 3000 nga war a jënd jën boo xam ne 2300 wala 2500 ceeb ñëwagul. nga dese 1000 francs doolu ñëwagul. 1000 francs yi nga war a jënd ceeb. am naa benn reportage boo xam ne benn soxna damaa dajeek moom ci marché bi maam day wax ba ay jooy ko dese. nee na ma gis nga heure bi dama xool mu nekk 1 heure et quelque mu ne ma heure bi laay taal laay dem marché parce que doon dëkk bi métti damay taal ba sonn doog a dem wuti tamit suñu am la war nañ ci wax ne dëkk bi métti. waaw xam nga li may wax léegi. da ngay gis da ngay tasee sa nawleb góor mu tàllal la loxo ni la lu ma yóbbu si kër nga góorgóorlu ba xëy na jox ko 2000 wala 3000 te pourtant warul di yalwaan de am na métier. supposons maçon la mais amul chantier xam nga lu mujjee xëy dem di wuti manœuvre wóor na ba 14 heures kenn jël ko manœuvre te bëggul la delloo loxoy kese parce que bàyyi dafa xale yi ne fa kii. wallaay dëgg la. léegi mu tàllal ndaw li bu góoram te laaj gis nga laaj ni laaj méttee nag ni la gàntu méttee. ak métti mu jox ko dara mu yóbbaale. 3002 kooku mu ñëwee nga xeebal ko xam nga moom du la wax fi mu ko jëlee bu ñëwee boo ko xeebee ak mu tukki. waaw loolu dëgg la. te jigéen ñi sax dafa am yu ñu bëgg a imposer pour yooyu dugg ci biir affaire bi gis nga ay yokk dépense ak ay am na genre baat yu ñu utiliser yoo xam ne ni ñoom la neex ñoom ñi ngeen natt boo xam ne doo ko tudd doo ko laal lu ñu am ca natt ba lañ ko jëmee. ñi ngeen tontine natt boobu. xoolal ñi ngeen pot xoolal ñi ngeen pot ku ci nekk yaa ngi sa carte boo xam ne ni am nga compte booy sax seen wéef lu doo xam lu ca ne mais ñun moom lañ teg pression maanaam ñoom finalement dañoo teg bët. parce que loolu la leen war nag c'est-à-dire yow ku ñu gis ñu ni sëñ bi ñoo la tere boo mënee junni defal benn parce que ñoom koo ci joxul dépense 50 000 mën a ci lii laa ko yemale ndax damaa fàtte woon lii damaa dugal lii ñoom la yàlla bindee ñoom la yàlla bindee ne ñoom pour ñoom góor maanaam léppam daa war a mat te wax naa ko bari ki dem soxna Mame Bousso c'est-à-dire lu mat amul lu mat xam nga lu am xam nga luy problème wu Sénégal pour ñu régler ko ñetti repas yi ñu tegle ci Sénégal moom la dëkk yu bari dundee gis nga boo génnee Europe wala Amérique añ reer ndekki fii la xew de c'est-à-dire ñun bon dëgg la jigéen ñi dañuy sonn parce que li am ci marché bi réalité la mais problème bi mooy ñett yi ñu impose ñun suñu bopp day sonal suñu organe suñuy biir ñaareel ba mooy dana sonal suñu dépense parce que tey mënoo yeewu teg ndekki loo xam ne ni daanaka coûté na la 5000 añ bi ñëwagul yéen xiifu leen sax diggante bi ngay ndékkee bi nga ay sa xiif loolu yàq la xam nga boo génnee fi man dama koy seetlu heure bu ma tukkee sama système d'alimentation dafay changer du ma ndékki mën naa xëy suba dem joxe sama yitte añ jot ma lekk des fois reer sax du ma xiif ma tëdd noonu parce que dootuma régler maanaam parce que temps wu toog di añ di reer ndékki xoolal temps bi ngay perte ci añ diggante lal raxasu teg ataaya nangam foofu di nga fa perte 1 heure de temps boo xam ne xajoon na ci leneen donc soo génnee ci àll bi dootoo ko tal Sénégal nag loolu ñu gàddu noonu loolu ñun moo diisal suñu kër yi sonal jigéen ñi ba pare sonal njaboot te léegi alimentation bi ñuy dundee baaxatul ci nit ñi parce que léegi nit koo gis rek ne ko ndax yaa ngi tane ndax ñëpp a feebar maanaam li ci baax a kus néew sax dañ ko dul consommer dañ koy sànni légumes yi moom kenn du ko lekk dañ koy jënd ba togg ko waaye kenn du ko lekk. waaw boo gisee parce que ba ma njëkkee gis ceebu ndaw li ñu ci def ay passé ki si ngom laa ne ñun yàqu na ak suukar man bis bi ba njëkkee gis suukar sam ko ci kaw duy suukar sotti ci cin bi mais loolu dañoo bëgg yàqu daa taaru rek loolu rek yàqu togg waaye suñu am na parfois te li ñuy togg mën naa bañ a mat 5000 de mais li ñuy décorer mën naa mat 15000 waaw loolu li bëgg mais loolu lépp suñu am pour bëgg mu taw xam nga loolu dañ koy Sénégal sëñ maam xam nga fii loolu dañ koy photo tey de fii lii la fii laa génn boo fexewul ba sag lekk ni doon sa garab boo fexewul ba sag lekk doon sa garab day mujj sa garab doon sag lekk te foofu lañ toog
nit daa war a fexe ba ak lekkam doon garabam. et que malheureusement nag léegi. mais loolu tonton yombatul parce que léegi bu ñu dee xool bu njëkk mag ñi bay dundee gi ñu daan def dañu daan bàyyi ba lëjum yi ñor comme ni naan ñor ci ndayam ñu daal di koy togg jënee macha allah mais léegi daanaka lépp da nga koy defee noo xamante en quelque sorte day gaaw boo xamante ne ni ferñeent yi ci war a nekk du ci nekk ba pare ñun tamit dañu war a togg bu ceeb nga war koo togg nga taal ko 10 heures jëmale 14 heures daanaka togg 5 heures de temps la war a dimbali nit ki ci wér-gu-yaram daanaka day mujj doon loraange wala nga war a togg jël diwlin bi bàyyi ko ba mu sens nga xam ne tuutee ci des mu tàkk daanaka loolu mooy indi problème yu bari ñu bàyyi wàcc xel bu baax a baax soxna Jaara jërëjëf soxna Idiya indi nga lu am solo rawatina soxna yi nekk seen kër nañ ci bàyyi xel bu baax a baax sa ñaam nee na ñetti repas yi moo tax dépassé matatul waaye bañ leen de nañ leen di jox ndékki di leen jox añ di leen jox reer ndax dañ leen indi ci kër gi te nafaxa dafa bokkoon ci sart yi nga xamante ni borom kër daf kaa war a def da kaa war a jox soxnaam loolu ay sart la yu lislaam teg oustaz waaye yeggale nañ ko fu mu yëggul nag. waaye sart yi rek la bokk. alhamdulilah comme que sart yi la bokk daal dépasse lañ wax ak dëkkoo. bokk ci contrat xotti yére. xotti yére. ñaari yére mooy farata ci at mi. ñaari yére nga war a xotti sa soxna. ñaari yére. waaw ñun de li ni moom sax yow. askiloo mun a mel na si sakkantum nañ ko firi. waaw ayca waaw da ngeen man waaw léegi. ñaari yére ñaari yére yooyu ñan la balaa sañ am ñaam ñaari yére yi yére ci tàngoor ak yére ci seddaay. yére bi nga xam ne ba été tàngoor ñëwee. ak bu sedd ñëwee. waaye ñun yére yi nga xamante yéen da ngeen a joxatul sax bu tàng ak bu sedd faf yàlla ñun li ci bataay yëpp ñun ñoo ko ñafal suñu bopp. xam nga dafa am benn xale. ndaw si day génn benn xale jàng la ci kër génne or yi def ci kii bi pochette bi génne or yi ko doom ji tuuti la ni ko waaye sa or yi nga mun ko dama ko yóbbaale mun ko doo ko dénk mbindaan mun ko wóoluwuma ko ci mun ko da nga mën maa bàyyi ak moom da nga mën maa bàyyi ak moom waaw loolu de leneen waaw mbindaan bi wóoluwuma ko ci sa or yi wala nga wóolu ko ci sa doom donc malheureusement xam nga jigéen dafa tudd dam rabbatul bayti borom kër jigéen mooy borom kër dëgg la waaw moo daa war a toog ci kër gi ndax jigéen mooy yar góor mooy yor mais jigéen mooy yar. jigéen daa war a toog ci kër gi. waaw daa war a toog ci kër gi waaw moom laa doon wax léegi nag xam nga liggéey arab de waxar na la bëgg a indi. waaw xam nga liggéey arab fi jamono tool yi tëreetu ko. mënatuñoo sax waaye na xam ne loolu ma doon def. mënatuñoo sax ci kër yi wax dëgg yàlla. buñ saxee du baax. waaw nga xam ne nag loolu responsabilité parce que góor mooy yor mais jigéen mooy yar. ku toogul mënoo yar. dëgg la waaye mënut a ñàkk daal ñu yëngu daal ciy jàpp. soxna Diarra ku toog jombi. man moom damaa jombi wax dëgg yàlla. waaye lu ci mën di am daal yéen daal moom na ngeen xam ne dépasse yeeg solu yeeg yëpp yéen la war ci suñu diggante gaa nag ñu ngi leen ciy jàppale bu baax a baax ndax jigéen ñi léegi moom ñi ngi jàppale seen borom kër wax dëgg yàlla ndax koo ci gis ma nga am la muy jàpp ndax yéen añ doon ngeen di joxe reer moom booletul dépasse reer moom amatul benn borom kër bu ko joxati soxnaam ñooy jaay laayef liggéey ñëw bu ñuy ñëw indaale reer baax na jigéen baax na ñaari loxoy takk sër ñaari loxoy takk tubay ngeen ne force da ngeen di liggéey comme da ngeen di liggéey dañ leen koy def 50-50 muñ jëndatee saako ceeb ba ci bitig ba yanu ji leen ko bu ngeen liggéeyee te weeru dee teg leen ko ci table ñu seddoo ñaar yi moo am ñoom de 30 la ñuy def ñu def 70 yéen imposé seen droit ne ngeen léegi parité ngeen woote waaw ci kër gi foo leen jaar ñu jaar fa ca des yàlla teggiloon na leen ko di defar ba mu baax nag daal di yor goro yi ba pare yor njëkke yi yor seeni mbokk li yëpp lañ dajale ci biir kër gi problème bi mooy ban goro ngeen di jox ak ban njëkke ngeen di jox c'est que dañuy mbubboo goro yi ak njëkke yi xam nga man sama diggante yéen du neex parce que du neex mooy c'est-à-dire réalité bi ngeen di incarner ak li ngeen di dégager daa bokkul xam naa loolu dina ñëw ci samay question waaw baax na incha allah dañuy dem résultat ñëw daal di xooli suñu coach lan la ñu